ay gaay maa ni ñëwaat naa mais dafa am lu ma fàtte woon bii ba patriote yi yéen laay waxal xam ngeen ne campagne bi jege si na ñëw leen ñu organisé xool nan la ñuy organisé suñu campagne ba mu nekk kocc koccaaral ñun bu ñu calculé ñu nekk ci tet bi ñun ñu ci ginnaaw dañoo bëgg fas yéene takk suñu tubay suñuy dàll suñuy lépp bàyyi lépp ànd ak pro ba campagne bi jeex takk te 100% patriote la ñu wax képp ku bëgg bokk ci caravane bi wooteel 76 029 09 16 dinañ la jox information lépp nu muy demee caravane bi nu muy demee organisation yi nan la ñuy waajalee suñu campagne et tout inshallah wa rabbi pro dañ koy gunge biir pare ñooy ànd ak moom ba dugal ko pale bu soobee yàlla suñ borom képp ku pare pour bokk ci caravane bi wooteel ci 76 029 09 16 dinañ la wax lépp nu mu tëddoo te campagne bi ñun pare nañ ñun pare nañ ku parewul ñun pare nañ jaral nañu sax ñu bàyyi suñu liggéey pour dem ànd ak pro ba campagne bi jeex tak bañ dugal ko pale ñu soog a reprendre suñu liggéey te ñun jaral nañu ko 100% patriote mooy ñun maa ngi nii man la le fils de Sonko man la doomu Sonko muy neex maay doomam muy naqari maay doomam kenn mënu ci dara te pare naa nag fu mu woote ma xotti ànd ak moom sama bakkan laa ko jox ku ci pare rek insha allah boo wootee dinañ la dalal dinañ la wax lépp nu mu placeoo lépp nu muy doxee niñ taajee ak lépp organisation beeg lépp pour préparer suñu campagne 2024 insha allah bu soobee yàlla suñu borom. N'oubliez pas ku bëgg a abonné abonné pour nga mën a am information yi di ñëw après ci kanam lépp a ngi fii di xaar ñun pare nañ pour suñu campagne pare nañ pour suñu candidat focus 2024 ku ko gëmul rek bul sonal sa bopp bul ñëw ku gëmul focus 2024 bul ñëw forcé wuñu kenn saagoloo ñu kenn xasloo ñu kenn mais ñun dañoo woote ci jàmm ak salaam ñii ñëw pour ñu préparer suñu campagne ngeen ñëw waxuñu kenn dara dañuy organiser suñu campagne ut suñuy oto def ko suñuy caravane def ko focus 2024 ànd ak prési wër Sénégal bi ba mu jeex tàkk duñu bàyyi benn coin coin yépp la ñuy dugg lu mu laaj dinañ ko joxe ñun patriote yi képp ku pare rek bismillah la porte est grande ouverte pour tout le monde képp bàyyiñu kenn ku fëgg ma tijjil la maa ngi ci buntu bi kon jaa ngeen jëf.